Mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bayeko fi ci Moroland TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonner bo noppé tek ci cloche bi. Assalamu alaykum wa Moroland auditeur Moroland TV ak internet Moroland TV tay bëssu dello ñukël la di dello ñukël askanu Moroland ci liñ ñu jappalé ci parrainage jappalé CAP 2024 jappalé Aline Sarr tay liñu jotta comptabiliser ci ay parrain ñu joggé askano ci commune Moroland nek na 1049 parrain ci parti bu bess ñi ngi dogo juk da fay woné ni wa Moroland jox nañu seen xol am nañu yaakar ci ñun lolu bu amé fek dafa fek nit ñi ñu fek ci leen ci liñu bëgg ñu bëgg ñu jappalé leen ci loola wante loolu mënuñu ko won am sans liggéey bu mucc ayib bi doomu Moroland yi di def ma profité aussi occasion bi pour sante leen bu baax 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 njaay bop mo xam yuula daru ja famba seg fam jal fambay ñang fambay jibri mbacke fep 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 ñu jappalé ñu ci bu baaxa baax wa tivin tangor wa kemay wa luxus wa gijeur fep ci Moroland ñu japp ci ñu ngi leen di sante bu baaxa baax li nak tambali la samedi inshallah moy doon investiture officielle candidat Aline Sarr li ñu doon lacc ay parrain nak meutel nañ ko seuk seuk ba mu wess donc li ci dess kay moy ñu djébal suñu parrainage Aline Sarr nek candidat Aline Sarr gagne élection 2024 inshallah té bu sobé suñu borom ñi ngi ci liggéey ma waxat ni comme nima ko waxé sank ñi ngi tollu ci élection fal bay dina élection Sénégal lu ñuy xalat moy folli nan ki fi nek na fi joggé pour la première fois ñuy fal président bo xamanteni ki fi togon dotul postuler pour mu nek président de la République donc bu fekkent dañuy fal te folli wuñu sénégalais war nañu xol bu baax ki ñuy fal kan la Aline Sarr waxna ko sank budé programme bo xamanteni da fay sukkali économie Sénégal da fay délo Sénégal bopam da fay wut ay liggéey pour ndaw Sénégal da fay natal ko mu Sénégal bobu candidat moy Aline Sarr mu tek ci lolu ko xamanteni ñepp dañ ko xam ci yarom ñepp dañ ko xam ci njubam ñepp dañ ko xam ci valeur sénégalaise yu moy incarné donc Sénégal toll na fo xamanteni ay sénégalais buñu togué nañu chambarat bu baax xolat nit ñi relat réew mi nuñu mel yeen jikko lañu am luñu bëggal Sénégal fan lañuy jëmele Sénégal mais surtout ndax am nañu compétence bobu ku am expérience état ku xam luy état ku am valeur ku woné ay preuve am la donc loolu motax tay ñu ni ñiñu yaakar woluñu jox ju seeni carte d'identité pour parrainer ce candidat là Aline Sarr ñi ngi leen di gërëm bu baax loolu mo waral bëss bi tay ñu def remise symbolique parrainage fils de parrainage commune Moroland pour remercier ñoñu ñi ngi leen di sante bu baax baax assalamu alaykum waaw ci délégation bi amnañu ñëpp ñu joggé ci département de Tivaouane coordinateur départemental bi téwon na fi représentant des sages monsieur Emmanuel Mbeng téwon na fi la responsable des femmes madame Sek Philomène Diène téwon na fi ak ñimu andal du village Tivin Tangor ñom Sophie Fay ak ñenen Elage Diène suñu représentant Kemay and na fi délégation numu tuddati
Ibrahima Fay bu Luxous ñoon na fi verta ak ñi dekk Ndjay bop sans oublier comité d'organisation bi nga xamantene vraiment liguey bi ngeen def tay mënuma am sen fay wa commune de Noto aussi ñewon nañ fi vraiment département Tivaouane dans son ensemble échantillon yi fi ñoo représenter le département bi da fay wone rek cap 2024 xejna ñu bes lañu ci langue bi wante duñu ay mbeur yu ndaw ci langue bi Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.